waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi. ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ne ci turam ak santam. Baye Omar Cissé la ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. may am rek benn déclaration boo xamante ni maa ngi koy def pour ndimbalu jaam ñi, pour yaakaaru jaam ñi, pour matale yéenay Cheikh Moussa ci jaam ñi, yërmande Cheikh Moussa ci jaam ñi ku ne dégg na ko. lu ci ëpp ci nit ñi xam nañ ko parce que wan na leen ko ba ñu gis ko. donte defal na jaam ñi lu bari waaye yéene ba nga xamante ni moom la amoon ci jaam ñi ñu bëgg ko mottali parce que waxoon na ne ku yàlla bind rek maa ngi ak sa njëriñ. dat bi nag jot na waxoon naa ne bu dat bi jotee dañuy gis luñ mos a gis, dañuy am luñ mos a am, dañuy xam luñ mos a xam, dañuy ñemee luñ mos a ñemee, dañuy def it lu nit mos a def ci li ñuy wax nii. parce que liñ taxaw di wax ni Cheikh Moussa moo ñu tunkum ci ay mbaggu Cheikh Moussa lañ taxaw di wax. Cheikh Moussa moo ñu tunkum ñu ngi continuer mission Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. biir continuer mission boobu ñu ngi ci woo jaamu yàlla yi ñu Cheikh Moussa woowoon démb. waaye ñu diggoon Cheikh Moussa bëgg a ñëw te mënuñ ñëw, waaye ñu dem ba ci kanam xam Cheikh Moussa doon wax ne bu ñu fekkee woon Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru bu leen woowee ñu wuyu ko. donte booba xamuñu ko, donte biñ xamee lañ doog a rëccu. mu am njaboot goo xamante ni ñu ngi leen di woo njabootu Cheikh Moussa Cissé gi Ndiamé Daaru. kuñ ciy jiital nag ci njabootam mooy njabootu sëñ Omar Cissé. sëñ Omar Cissé nekkoon taawu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. ñu ngi woo njabootam gi yëpp, wala même buñ woowut yëpp ñu ngi sàkku ci njabootam gi. ñu ngi bëgg a taxawal loo xamante ni dañ ci mottali yéene Cheikh Moussa ci jaam ñi. mooy lenn ci njabootu sëñ Omar Sey dama ko soxla, dañ ma ko indil ma def yéene bi nga xamante ni moom la Cheikh Moussa yéene woon ci jaam ñi. li ko tàmbalee nag fukki at ak ñaar ba juróom fukki at ak ñaar bàyyiwuñ ci kenn nañ ñu wuy si. du Baye Omar Cissé la ñuy wuyu ci waaye Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru la ñuy wuyu ci waaye Baye Omar mi ngi mottali liggéeyu Cheikh Moussa ci jàmm. képp ku yaakaar Cheikh Moussa, képp koo xamante ni Cheikh Moussa nga am, képp ku wóolu Cheikh Moussa ñu ngi lay tàllal loxo. li ko tàmbalee ci taawu Cheikh Moussa Cissé ñu koy wax sëñ Omar Cissé ñu gën koo xam ci sëñ Omar Sey jëm ci Cheikh Alaaji Keba Cissé ñu ngi woo njabootam. jëm ci Serigne Modou Fana ñu ngi woo njabootam. jëm ci sunu xalifa Cheikh Aliou Cissé jëm ci njabootam. di woo sëñ Adama Cissé jëm ci njabootam. di woo sëñ Modou Ndaw jëm ci njabootam. sunu limee audio bi day gudd waaye njabootu Cheikh Moussa ci aba sedd ci Omar mi gën a mag ba ci Omar mi gën a ndaw muy man mii di wax ak yéen ñu ngi woo ñoom ñëpp nañ jël lenn ci seen njaboot ñu indil ma ko. farata la guddi yi ñu toll ñu mottali liggéey Cheikh Moussa waaye ñu mottali yéene Cheikh Moussa ci jàmm ñi. ñu ci jiitalaat nag ci taalibey Cheikh Moussa yi jëm ci sëñ Cheikhou Ndiaye ba nga xamante ne waxoon na ne Cheikh Moussa waxoon na ne Cheikhou Ndiaye yaay sama Cheikh Rafal. ñu ngi woo ci njabootam soxla nañ ci ñu am ñuñ ci jël ñu indil ñu ko. li ko tàmbalee ci fukki at ak ñaar ba juróom fukki at ak ñaar waaye jëm ci Cheikh Souleymane Niane waaye jëm ci Cheikh Moussa Touré jëm ci Cheikh Abdou Ngom jëm ci Cheikh Omar Ndiour ñu ngi woo seenu njaboot. jëm ci ba sunu limee duñu matal ba am na ñu bàyyi ñoo xamante ni amaana sax gën nañu jàmbaar ñu ñuy tudd waaye dañuy lim rek am ci ñenn ñu ñuy tudd ñu xam ne suñ tuddee ñii rek mat na. waa kër Baye Serigne Xuma waa kër Serigne Xaban Ba sunu limee duñu matal parce que njaboot gu bëri na am na jàmbaar yoo xamante ni ba léegi léemuñ leen te c'est rare nga dégg ko tudd seen tur bàyyiwuñ ci kenn. waaye ñu ngi woo bépp jullit waaye ñu ngi woo bépp doomu aadama waaye ñu ngi woo bépp mbindeef ku yàlla bind parce que Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru daf noonu ku yàlla bind waa ngi ci njëriñ. li tàmbalee fukki at ak ñaar ba juróom fukki at ak ñaar ñu ngi leen di woo ak lépp lu ñu jàpp ñu bàyyi ko te wuyu suñu ñu mottali liggéeyu Cheikh Moussa ci ñeen
la Serigne Salif Mbacke waxoon njabootu Serigne Touba gi mooy nañ ma jox ndaw ñi ma def la Serigne Touba doon def ca mag ña man Baye Omar Cissé ibnu Cheikh Moussa maa ngi taxawaat ci digg kër Cheikh Moussa di ko wax ñu wuy si woon Cheikh Moussa kenn ku ne bi nga wuy see Cheikh Moussa yëg nga ne defal na la lu la jomb ngir rëy gëm rëy ngir yiw gim yiw ngir dëggu gim dëggu maa ngi woote waat noonu ci àdduna maa ngi woote waat noonu ci njabootu Cheikh Moussa guñ jural boppam maa ngi woote waat noonu ci taalibe Cheikh Moussa yi wuyu Cheikh Moussa maa ngi woote waat noonu ci jullit yi waaye maa ngi woote waat noonu ci bépp mbindeef bàyyiwuma kenn ku yàlla bind maa ngi si njëriñ dama yor nag ñaari defer muy defaru saayir ak defaru baatin dama yor ñaari defer muy defaru saayir ak defaru baatin lu raar la nag lu ëpp ci defar yi baatin rek la ñu yor lu ëpp ci defar yi wala saayir rek la ñu yor Cheikh Moussa jox na ma ñaari defar yëpp muy defaru baatin ak defaru saayir te yërmande jaam ñi rek laa laax su ma sañoon jaam ñëpp taxe maa ngi woo bépp mbindeef wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat